alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokk yi weer wi ñu doon séentu depuis Koriteeg daaw ba ren egsi na alhamdulilah ci ngoon gi ñu nekk di ngoonuk ajjuma 28 février 2025 séentu nañu weer wi alhamdulilahi sax na ni gis nañu ko ci ay bërëb yu bari fii ci biir Sénégal ak ci bitti Sénégal am nañu ay xabaar ci ay mbokki julit fu mel ni Bambilor ak ci yeneen i dëkk Sadio Noto kon ci loolu samedi 1er mars mooy premier Ramadan yàlla nañ suñ boroom nangul lajnatu taraa'il hilaal bu maktabu daawa bu jamaat Ibaadu Rahmaan mi ngi ñaanal julit yépp yàlla nañ yàlla wërsëgal kàttanal ñu woor weer wi mu nangul no wa salaatu wa salaam ala rasulillah